et affaire politique dama ko instant bàyyin mais j'ai vu quelque chose boo xamante ne su ma ci waxul rek complice lay doon te du yoon. Donc j'ai mal, j'ai très mal parce que politique yàgg na fi et j'aimerais bien yéen politiciens yi di politique ngeen politique seen bopp ngeen xool ni ngeen di lijjantee seen bopp ngeen may bàyyi affaire de xeet bi bàyyi affaire de ethnie bi bàyyi Haalpulaar si jàmm ak salaam. fii Sénégal fii kenn xamasu woon xàmmee Haalpulaar beeg séeréer bi ñoo bokkoon benn baay ñuy doomu di jàgg doomu bàjjen njaago beeg balante bi mosuñu koo xam catholique bi ak jullit bi mosuñu koo xam ñu ñëpp a bokk deeg baay. J'ai vu ci réseaux sociaux bi affaire de ethnie surtout affaire de Joola ak Haalpulaar ñuy ay doomu bàjjen dëkk bu neex nekk ay cohabitation am pël yoo xam te ne Haalpulaar yoo xam te ne ñu ngi Casamance am Joola yoo xam te ne ak sooy yoo xam ne ñu ngi Fuuta. Donc tey seen politique bu salte bi seen politique bu bon bi pour vos affaires personnelles ngeen bëgg a jël affaire de ethnie bëgg koo indi si biir réew mi te bokk fi. ñun duñu ay Maliens ñun duñu ay Mauritaniens encore ñun duñu ay Gabonais nous sommes des Sénégalais purs et durs ñun Haalpulaar yi. Donc arrêtez ce que vous faites et je dis ça nag ci Haalpulaar laay waxal ci Haalpulaar laay waxal problème mu Farba Ngom c'est un problème de politique on le règle sur le cadre de politique. Mais bàyyi leen affaire de xeet bi ngeen di indi ay Haalpulaar yi pour nañuy jóg bu ñu jógee lan la c'est quoi le problème Farba Ngom c'est mon père je compatis avec lui bokk ak moom naqaram ak yëpp mais pourquoi affaire de ethnie bi ngeen bëgg a dugal lan la delloo si leen seen xel yi fii dara ñor fi ba jar match politique léegi salte na bon na ba tax na léegi politique léegi affaire xeet ngeen ko bëgg a def mais de grâce s'il vous plaît de grâce génne leen ci Haalpulaar yi de grâce bu leen dugal seen problème ci Haalpulaar yu bëri Pastef lañ bokk Haalpulaar yu bëri ñu ngi bokk feneen fu dul APR Haalpulaar yi Fuutanke yi nekkuñu fi pour di xeexal Farba Ngom qu'on se dise la vérité Fuutanke yi nekkuñu fi pour jóg naa dañuy xeexal benn politicien Fuutanke yi bu ñuy xeex seen bopp la ñuy xeexal ak seen gox. Arrêtez ce que vous faites li ngeen def c'est très dangereux dans un pays malheureusement nag xamu leen conséquences yi. Malheureusement nag xam leen lu muy indi mais li ngeen def nii lu doy waar la lu yéeme la te man je suis pas d'accord et je dis non ci affaire ethnie bi ngeen bëgg indi sunu dëkk je suis pas d'accord et je dis non pour affaire ethnie bi ngeen bëgg dugal ci réew mi moo gi réew mi ñu war a génn wax leen kilifa yi wax leen lii fi mu jëm baaxul te ndox amu fa génn leen affaire de ethnie ci seen politique yéen opté def politique. yéen a opté dem ci langue politique bi donc xeex leen foofu di jëtti leen foofu seen bopp mais de grâce s'il vous plaît génn leen ci affaire de ethnie bi génn leen ci affaire de Haalpulaar bi soxlawuñu loolu on n'a pas besoin de ça ci Sénégal ñoo bokk ndey ñoo bokk baay mos ñoo xam affaire de ethnie yéen nga bëgg indi affaire de ethnie sunu réew te bëgguñu ko ça me fait mal et nag dinaa porter combat bi politique ma damay jaay sama géej bi bi laa tal mais ça me fait mal su ma gisee ngeen bëgg affaire de Haalpulaar ak affaire de Joola ça me fait mal arrêtez ce que vous faites stop. J'aimerais bien yéen politiciens yi di politique ngeen politique seen bopp ngeen xool ni ngeen di lijjantee seen bopp ngeen may bàyyi affaire de xeet bi bàyyi affaire de ethnie bi bàyyi Haalpulaar si jàmm ak salaam. fii Sénégal fii kenn xamasu woon xàmmee Haalpulaar beeg séeréer bi ñoo bokkoon benn baay ñuy doomu di jàgg doomu bàjjen njaago beeg balante bi mosuñu koo xam catholique bi ak jullit bi mosuñu koo xam ñu ñëpp a bokk deeg baay. J'ai vu ci réseaux sociaux bi affaire de ethnie surtout affaire de Joola ak Haalpulaar ñuy ay doomu bàjjen dëkk bu neex nekk ay cohabitation am pël yoo xam te ne Haalpulaar yoo xam te ne ñu ngi Casamance am Joola yoo xam te ne ak sooy yoo xam ne ñu ngi Fuuta. Donc tey seen politique bu salte bi seen politique bu bon bi pour vos affaires personnelles ngeen bëgg a jël affaire de ethnie bëgg koo indi si biir réew mi te bokk fi. ñun duñu ay Maliens ñun duñu ay Mauritaniens encore ñun duñu ay Gabonais nous sommes des Sénégalais purs et durs ñun Haalpulaar yi. Donc arrêtez ce que vous faites et je dis ça nag ci Haalpulaar laay waxal problème mu Farba Ngom c'est un problème de politique on le règle sur le cadre de politique. Mais bàyyi leen affaire de xeet bi ngeen di indi ay Haalpulaar yi pour nañuy jóg bu ñu jógee lan la c'est quoi le problème Farba Ngom c'est mon père je compatis avec lui bokk ak moom naqaram ak yëpp mais pourquoi affaire de ethnie bi ngeen bëgg a dugal lan la delloo si leen seen xel yi fii dara ñor fi ba jar match politique léegi salte na bon na ba tax na léegi politique léegi affaire xeet ngeen ko bëgg a def mais de grâce s'il vous plaît de grâce génne leen ci Haalpulaar yi
de grâce bu leen dugal seen problème ci xalpulaar yi xalpulaar yu bëri Pastef lañ bokk xalpulaar yu bëri ñu ngi bokk feneen furul APR xalpulaar yi Fuutanke yi nekk ñu fi pour di xeexal Farba Ngom qu'on se dise la vérité Fuutanke yi nekk ñu fi pour jóg naa la ñuy xeexal benn politicien Fuutanke yi bu ñuy xeex seen bopp la ñuy xeexal ak seen gox arrêtez ce que vous faites li ngeen def c'est très dangereux dans un pays malheureusement nag xamu leen conséquences yi malheureusement nag xamu leen lu muy indi mais li ngeen def nii lu doy waar la lu yéeme la te man je suis pas d'accord et je dis non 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 ci affaire ethnie bi ngeen bëgg indi sunu dëkk je suis pas d'accord et je dis non pour affaire ethnie bi ngeen bëgg dugal ci réew mi moo gi réew mi ñu war a génn wax leen kilifa yi wax leen lii fi mu jëm baaxul te ndox amu fa génn nga leen affaire de ethnie ci seen politique yéen a opté def politique yéen a opté dem ci langue politique bi donc xeex leen foofu li jëtti leen foofu seen bopp mais de grâce s'il vous plaît génn leen ci affaire de ethnie bi génn leen ci affaire de xalpulaar bi soxlawuñu loolu on n'a pas besoin de ça ci Sénégal ñoo bokk ndey ñoo bokk baay mos ñoo xam affaire de ethnie yéen nga bëgg indi affaire de ethnie sunu réew te bëgguñu ko ça me fait mal et nag dinaa porter combat bi politique ma damay jaay sama géej bi géej bi daa tar mais ça me fait mal su ma gisee ngeen bëgg affaire de xalpulaar affaire de joola ça me fait mal arrêtez ce que vous faites stop